ino kaina yon bayirim jaga ohena mota gore yaina mai bova ino gaina yon bairim jaga oena moda kore gario njabe jaga keosas yon bambar jem ongi jodaro ngantiam se na hoite yon jabe jaga geosa yon bambarje ongi jodaro ngadi amse na hoyde gario njabe jaga keosas yon bambar jem ongi jodaro ngantiam se na hoite jabe jaga geosa yon bambarje ongi jodaro ngadi amse na hoyde gario njabe jaga keosas asalaamaaleykum mbokki internet yi di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info du nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp du nuyu sama sëriñ ñoo tax responsable moral bu daaytu Moussa Sidira Moussa Sidaat du nuyu kilifa diine yëpp tey ñu ngi fii si Tabrak ñu seet si champion Youssou Ndour gannaaw ba mu jëlee combat am ak ki nga xamante ne moom mooy Talfa mu nekk combat boo xamante ni ñu bari dañ ne Youssou Ndour combat bi risque la Youssou Ndour lan moo tax à chaque fois day jën ki nga xamante ni ay xale yu gën a ës ñu fas yéene waxtaan ak moom loolu nag jàmbaar production moom moo tëgg lool di ziar bu baax a baax suma PDG muy ki nga xamante ni moom mooy Mansour Ba di ko ziar bu wéree du ziar assurance le coordinateur dañ koy bàyyi mu nuyoo ñu dugg si waxtaan bi Youssou maa ngi leen Fatma maa ngi lay fay ginnaaw ma sant yàlla julli sonte bi dañ sant sama ñaar waajur di ñaan sama mbàpp fenn tëdd muy Cambérène yàlla na suuf oyof si kawam at ñu fa fekk at ñu ko fa fekk ñëpp xam nga ñu nuyu tamit suñu waa dëkk ñuy jaaminaar bokk ne do at waalo bépp maa leen nuyu bu baax di ziar ñëpp di ñaan ñëpp am jàmm di nuyu tamit Lamine Golo sama kërsu sama xarit mbës maa ngi koy nuyu bu baax a baax buuba maa ngi koy nuyu Lom Fort Mbay Difoncé gaa yëpp koo xam dafa may jàppale rek maa ngi lay nuyu bu baax sëñ Cheikh borom Canada papa Ibrahima maa ngi koy nuyu bu baax papa Adama Laay maa ngi koy nuyu di nuyu ak Rasulullah bi yëpp at appel bi ñu jóge di wax appel bi neex na yàlla nañ ko yàlla may ñu koy fekk ay ati at di ñaan ñëpp jàmm salaam. nuyoo bi am na solo kon li ma ko waxoon sànq Youssou ñu gis ne dépp ba nga jógee sa combat bi nga xamante ni mu nekk combat boo xamante ni ñëpp dinañ ci doon xaar ci kan nga jógee. sama combat bi paase maam Mor Kankang la. Mor Kankang. waaw. nga jógee ci Mor Kankang ñu gis ci Mor Kankang dafa nekkoon xale boo xamante ni mën nañoo wax ni ci génération bokk na ñi ci mën nga jël ko freiné ko nga jaar xale boo xamante ni avance am da doon taxawaalu fu nekk tey nga jël ko mu jógee ci sa grand baytin nga jël ko lan moo tax Youssou Ndour à chaque fois xale yu ës rek lay jël. waaw day tombé nekk làmb rek ndax man moom yaakaar naa samay morom bëri naa ñëpp xam nga kon ba tey maa ngi samay morom di ñaan yàlla rek comme ni ma ko mayee bi passé di ñaan yàlla may ma ko rek di sobalu ndam di ñaanal ndam tamit. Youssou Ndour mënoon na am combat beneen ku gën Talfa adversaire yi nga bëgg ñoo la bëggul wala da nga jàpp ne mënoo toog di xaar kenn lan moo tax choix bi. waaw ñoo waroon bëree bëri ñoo man te ku ne xam na ni làmb ji jël naa ko am na ñu mu neex am na ñu mu naqari. sa combat Talfa. waaw ndax tey jii so waroon naa bëri ñeneen ku dul Talfa mais tamit yàlla moom boole moom ñu war a daje damay nangu ndogal suñu borom comme que ñun ñaar làmb moom la mu booleel moment bi kon man moom la làmb ji. d'accord yee da nga jàpp ne sa staff dañ ne mënul nga am adversaire bu gën Talfa wala da nga jàpp ni risque la wala booy bi fi mu toll. non risque amu si risque dara amu si amul risque dama war a bëree moom ma bëree moom moo tax waaw. Youssou Ndour si carrière am donte bëri na ak ay adversaires yoo xamante ne tey ñoo gën a lii Talfa mais est-ce que bëri nga ak ku gën a ës Talfa par rapport ak xale bi fi mu toll ak kii mu bëri. Boy Seye de ësul Belende de ësul Maama Lamine ësul Jën Kay de ësul Baye Ndiaga ñu ko gën a ës laa bëri ñoom. ñu ko gën a ës. waaw moom gamer bi. game œuvre game jeex na. waaw. lan moo tax nga ne game œuvre. parce que game moo jeex fi mu war a jeexee waaw game over game jeex na. kon daal da nga jàpp ne moom li mu doon game da koo game ba pare. waaw. mais moom dama ko laaj mu ne ma suñ bëggee waa Géejawaay yëpp nañ ñëw benn game bi su ma ci daanee Youssou Ndour daan si ñeneen ñëpp. non kii du àgg feneen képp ku mos a wax loolu yem ak duggoo fi Géejawaay tamit damay ñaan yàlla rek yàlla sutaal meñ ndam waaw. ñu gis ni moom ba tey
moom ki nga xamante ni moom mooy Talfa dafa bëreeg dafa jël mbaytin ñëpp ne du yoonam ñu gis ak ni mu def mbaytin bëreeg moom daan ko avec la manière ak adversaire yi nga xamante ne bëri na ak ñoom bien fait et vite fait vite fait et bien fait. waaw mbaytin maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar sama grand la sama lépp la waaw xëy na bis boobu yàlla moo am tam moom rek waaw mais ñun tamit ñoo ngi ñaan yàlla may ñu ndam jour combat boobu. nga bëree ko mën bëri ku am doole ku làmb yaakaar ñu xam ñëpp dañ ne Youssou Ndour war ko woon jël ndax combat bi risque la te Youssou Ndour daam fu mu toll est-ce que yaa ngi sóoraale. waaw maa ngi sóor lépp moo tax liggéey ba dee rek laa ma jël lu mu laaj lu ne dinaa ko def. su laajee bëre. dinaa bëre su laajee xeex dinaa xeex. mais nee na soo bëree ak moom wàccu. su ma bëree moom. wàccu. waaw na jàpp loolu. soo xeexee. mu duma ma loolu la wax. mais moom nee na waa nee na yow da lay duma parce que doo gis ko. man dama gis ko man góor mosuma wax loolu li mu manqué moom laa manqué muy ay bañ. li mu manqué man moom laa manqué muy ay bañ moo damay bëgg gis nit sax pour bëgg ko coob moom noonu la mel. man ni ma mel rek moom noonu la mel. ñaata dañ moom gis ko benn. ah man benn dañ. kon yéen ñaar kenn ku nekk benn. waaw kon dina neex wala ma jox ko beneen mu dindi beneen rek. kon li mu manqué. moom laa manqué muy bañ. laamu ñu neex ngay gis Fatma sama commandement Talfa laamu ñu neex bu metti ngay gis. mais lan moo tax nga def ko amateur yi yaakaar noonu lay demee. xeex ba naaw. xeex ba naaw bëre ba naaw waaw. loolu yëpp da see am. mais da nga bëre ak Mor Kang Kang ah te dañu Mor Kang Kang ak kii du benn Talfa. non gis nga làmb man làmb mënutuma dépassé muy Talfa muy Mor Kang Kang bi ñëpp yaa ngi dégg man làmb daal damay làmb te làmb lu ma laaj lu ne dama koy def waaw damay làmb. ñu gis ne côté ba ko waxee pardon parcelle dañoo xew lu waa des arènes fa la nekk dégg nañ mun a yow doo egg si ni jaayam góor a soog ñu gis xale ya fa nekk nag sax ñoom dañoo jubal seen biir te yéen jubóowu leen moo tax kii bi day gën a metti. waaw sama raq ñaamu ndaw tamit sama raq mooy suñu lépp muy ñaamu ndaw si li mu jugee muy bërki démb muy defet bi ñoo ngi koy ñaan yàlla fi yam combat Mor ama neex yàlla ko yàlla may ndam géej waay bi ñun ñëpp benn lañ ndax Alioune Seye ñun ñëpp moo ñu boote jiite ñu ñun mbëri ndaw yi ñun jubóo nañ suñu biir xaw ma na mbëri mag yi. kii bi ñuy wax concurrent bi ñuy wax. concurrent dafay amu fi ndax tey jii exemple Thiat Daouda Fall bu ma gisee dina wàcce boppam jox ma sama cër moom ñaamu ndaw bu ma gisee fu mu mën di nekk day wàcc muram ñëw bége ma réparé noonu ñeneen noonu kon ñun géej waaye ñun kon lu ñu war a jotee ak lu ñu war a xuloo ñun ñëpp benn lañ ndax ku si nekk boo ko sa morom gétt kon la moo tax ñu yéenante jàmm waaw nañ yéenante jàmm suñu biir. ñàkk jubóo bi loolu lan moo koy. non man gisuguma ñàkk jubóo mais dama ni comme ñun géej waay ñun ñoo ngi baaxoo jubóowuñu yaa ngi dégg ñun ñëpp ku si nekk boo ko sa morom ay adversaire boo ko sa morom dara wërsëg yàllaa ko yor kenn yor wërsëgu kenn yaa ngi dégg ñun ñi ñëpp lañ booloo nekk benn ku waaye morom xew lañ dem si jàppale ko mais tey ji nit day am combat kii na ñëwuloon sama bis du ma dem si bisam wala lii loolu moo am loolu moo war a jeex nit tey ji mënoo wër kër yëpp yëgal ko ndax mënoo am yow ñoom mbëri ñun mbëri bu ñu amee combat duñ dugg kër yëpp na booy am nañ combat te booy suñ combat dañuy fet dell sat kon nañ nekk benn yee waaw kooku moom ñun mënuñu wax si Alioune Seye 2 géejuwaay bépp ndax daf ñoo uuf téeñu jooy ñu dara jooy ñu papa jooy ñu yaay barki alxuraan kam waxoy ma ko ngir ngistal dama ko waxee ngir sama xol ndax jaas fu mu ñu féete la buñ deful sax moom moo ñu combat bi mu taxee dafa ma woo taj na ma jàmm jeex na kon loolu ku la yéene moo koy def sama combat yi ma pare ndoo moom yëpp day dem ba si biir day xolam jaas balaa ma bëri sax day mën na commencé jooy kon ñun kooku amuñu fayam di nga ñaanal combat bi mu jëm yàlla na ko yàlla may ndam bu sedd guy te mën na xam ndax dafa baax waaw. beneen bi wax naa la ko sànq kon réeroo awul ñàkk waxtaan rek a am mais Talfa tamit dañuy gis ni moom nee na bu dee yow gisul lenn lu mu war a moytu si yow du ci bëre du ci xeex du ci dara. waaw moom loolu xalaatam la mais ay mboqam bu doxee moom fu mu génn bu doxee dañ nga yaa ngi soog am combat. kon da ngaa jàpp ni Talfa am na combat.
Talfa combat bu mag la am mu ngi soog am combat. si carrière am ba tey. barke combat am bi mooy gën a métti si carrière am ah te du amati combat bu gën a métti sama combat man moom. mais yow dañ laa wax combat bi ni muy demee wala. waxuñu ma dara mais dama jàpp ni moom loolu muy woote man si laa koy wuyu. moom musul am dem ardo de. dama ne moom loolu muy woote si laa koy wuyu moo tax combat bu neex la ñuy bëre. mais lan moo tax xale yu fi gën a ës rek nekk seen yoon rek yow nga bëgg leen a jël frère. non day tombé ñu boole ñu rek mais man nekkumaay sab su ma doon sablu kon heure yi Modou Lo laay bëreel mais rek keneen waaw. ba tey ñu gis ni Guédiawaye ñëpp am nañ combat ah Balla Gaye am na combat Sa Thiès am na combat Thiatou Daouda Fall am na combat mais ñu gis combat Balla Gaye dafa bari polémique Balla Gaye dem INSEPS de Paris ñu koy nuyu au passage ki nga xam te moom mooy Tapha Tine dem INSEPS de Côte d'Ivoire ñu gis combat bi bokk na ci combat yu gën a ëpp polémique ci combat Balla Gaye loolu nan nga koy dégg. ñoom ñaar moom seen combat chaque jour day neex Tapha Tine Balla Gaye ndax dañuy animé xam nga bëri yu neex. di nga ñaanal Balla Gaye de jàmm salaam ak Tapha Tine yàlla may ñu fekk at tal ak mboolem jullit ñëpp suñu mbokk chrétien yi nga xam ne tey lañ commencé woor ñoom tamit ñu ngi leen démb ñu ngi leen di béggee bu baax a baax a baax waaw. te boo gisee ñu jël lépp favori bi jox ko Tapha Tine loolu nan. waaw parce que xamuñu ñuy wax loolu jox combat bi passe Balla Gaye lañ joxoon favori kon bu ñu ñëwaatee jox ko favori loolu làmb la parce que Balla Gaye daa nekk ci ñaari dynamique yi bon daa daanu mais Balla Gaye mu nekk rek ñëw. xoolu sax kii Mbaye Gouye Gui kooku du ma ko tontu moom tapet la mënul bañ a jël xale Guédiawaye ba pare toog fii di wax naan ay gay na xaw ma lan moom tapet la na toog xaar wàllam boo ko seet jee ne ko yus ne nga Mbaye Gouye Gui sama combat maat kii desatul 2 mois moo des su ma paree nga toog nga xaar. ci moom nga jëm. loolu force la Mbaye Gouye Gui force la. Mbaye Gouye Gui da leen a am ndax gis nañ ne Mbaye Gouye Gui dafa génn def benn communication gars yi commencé di jëw. non parce que moom Balla Gaye du moromam ndax ñun Tapha Tine bu ñu waxee dañuy wax si moom lu baax ndax suñu grand la te moom Balla Gaye lu rafet la xaman waaw. kon day làmb rek. waaw day làmb ñu tamit dañuy làmb ah. kon jàpp nga ne moom li mu wax que ni ci Tapha Tine te ko def Balla Gaye jàpp nga ne loolu. jàpp nga ne lim. loolu mun na nekk. loolu mën na nekk. bëre nekk ci ay dynamique de victoire yu baax nga naan ay tànn. ragal la. Mbaye Gouye ñaata ñuy dox suñ ko ba may soog a dugg ci làmb ba tey mañ dem ba tollu fii bare ñooy dox suñ combat. dafa am doole. macha allah. fan man da yéen xam naa yéen da ngeen ma jàppe benn ay mag man ñooñu ñëpp ku ma si magul maguma la. barke alxuraan karim ñi may bëree la ñu nekk suñu école ñëpp ku ma si magul maguma la mais làmb moo demee noonu. waaw. fi may jeexale ak yow fan yii nan nga gisee Zarko lëmb ne làmb ji mi ngi xaw a rey booy. waaw Zarko man mi bëgg naa si moom sax chance yóbbante naa ko de waaw pour mu may ma si millions yi waaw. Zarko instant dafa neex nga naan may kii ndax day maye day ñëw sot la saw maam lu nekk loolu dafa may neex waaw. yow da nga ko bëgg a encaissé. gisoo Mor ba ma ko sottee dama leen bàyyi ko mu ñëw teewul dama koy daan. kon yow mën nga encaissé saw mbaam. man ceddo laa comme ñoom. kon Zarko ceddo la ko. ceddo la kay man tamit ceddo laa waaw. ceddo bu dajee day neex. mais comment Bébé Diène diggee polémique bii du combat dafa bëgg lu yomb dafa war a jël mag. non man moom yooyu du ma si sori ndax loolu moom la concerné moo du ma si sori waaw. mais noo gisee moom am na droit bëre parce que lamb dafa am fu mu toll. non lamb fu mu toll mais comme que noonu la fa demee tamit nekkul du ma si wax di sori ndax tey mën naa si wax am ñoo xam ne neexu leen ma dugg seen carte te man bëgguma tooñ kenn waaw. lu ñu mën a xaar ci Youssou Ndour. waaw li ñu mën a xaar bari na dañuy xaar fecc yi dañuy xaar bëre dañuy xaar sumeeku mu rafet waaw ma duy lamb ji ma feet dell incha allah. Youssou Ndour fii lay waajee wala day dem day génn ñëwaat. waaw mën naa génn mën naa mayee génn ça dépend rek lu yàlla. kon jar na génn. ça dépend lu yàlla dogal rek bu ñu ma mayee fii sax ma génn ah waaw. non bu ñu ma ko mayee ma toog dégg ma day yàqu faa ma dem def fa benn 5 jours lu kenn musul def ma def ko def 5 jours wala 2 jours ñëw ah. bëgg ngaa ñami daal. bëgg naa naani glace. waaw di nuyu ñëpp di woo Modou Gueye borom impôt deman di woo Mbaye Fall bu jàmbaar maa ngi koy woo ah Lat Diop boobu Omar Mbaye sama xarit bi ak Omar Mbaye lañ teg lépp si loxoom Ibou Dieng
maa ngi koy woo si combat bi Alaaji Fall maa ngi koy woo si combat bi Tafa Italie maa ngi koy woo si combat bi ndax jàpp na si combat bi mu may commencé na jàpp si combat bi Youssou Europe maa ngi koy nuyu bu baax di nga bëggee jàpp na si combat bi di woo waa Pàq Baye Moussa Pàq marché Sam di woo marché Pënd dawal kat séeréer yëpp nan day nekk géej yëpp maa leen woo si combat bi ñoom Baye Ngañ xam nga Baye Daam maa ngi koy woo si combat bi Ndik maa ngi koy woo si combat bi Biridel gars yi képp koo xam ne rek combat bi sa combat la mi intéresse na la mi géej waay Ibu maa ngi koy woo Ibu Pàq Baye Moussa yaa ngi dégg Bas maa ngi koy woo ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn sama mafia bu woy koñi ñoom Mor Seck ñoom Ahmed ñoom Baye Modou booy yi may topp yëpp sama tambour mosoor bi ki may tëggal mi Lamine Gueye ak Aïs Niang ak ñi may àndal ñu may wutali gàllaaj ki su mel ni ñànka maa ngay bëgg bu baax di ko siyaare suñ Cheikh borom Canada combat bi sa combat la jarul taxaay jarul dara combat bi sa combat la sëñ Cheikh papa Idi combat bi sa combat la papa Ibrahima combat bi sa combat la papa Adama Lay ñeenti ñooñu combat bi daal jàpp leen seen combat la képp koo xam ne daf may ñaanal rek combat bi combat am la ñëpp di woo ñëpp bàyyiwuma kenn sama waa dëkk waa Kolda Saara Moussa Saara Bira maa leen woo waa Gambi xam ne su ma demee fa lañ may dalal di woo Garga xam nga Gambi bi yëpp maa leen bëggee di bëggee tamit suñu waa dëkk waa Waalo ñooñu mënu ma leen alas mi nga xam ne moom lépp lu nga xam ne samay bagage moom lay jóge Waalo rek maa ngi koy nuyu bu baax mi alas maa ngi koy ziyaare Ndar bàyyi ma leen Louga fu may ñaan loolu Île de Saloum bi laay ñombar sama nijaay sama mag sama lépp maa ngi koy woo si combat bi ndax ma daan jàppale avant dara laay ñombar maa ngi koy woo si combat bi muy raqam di ko nuyu Abou Ndour borom nangaan xam nga maa leen di bëggee bu baax a baax képp koo xam daf may jàppale rek maa ngi lay ziar le premier yàlla suturaal may ma ndam bu seddu guy si kaw Talfa. kontaan ñoo far. ino kay na yoon fay